mu lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci Sama Xalaat TV. di leen jégalu tam ci vidéo yi bu amee ay rëcc comme bi mooy dernière vidéo de la semaine ci kii bi bu amee ay rëcc rëcc ci vidéo yi parce que léeg-léeg vidéo yi di nga am dugg ci sujet yoo xam ni léeg-léeg di nga ci dem nga am ci leen dérivation léeg-léeg sax di nga ci am sujet yooyu dem ba da ngay xaw a sax mer ñi xaw ci réew mi léegi dafa la demee noonu wala réew mi fi mu waroon a egg ci soxla ko te eggu fa des fois daal da lay nekk boo bëggee réew mi dëgg daal dafay bëri lu ñu fiy def te du yoon wala réew mi fu mu toll te waroon koo paas yoo xam ne day naqari ci sa xol te doonte doo ci mën dara mais nag comme lu ne bu la dara naqaree te mënoo si def au moins wax mu mën ko naqarlu ko waaw gan ñu naqarlu ko wax suñu xalaat wax ci tam lu ñu yaakaar ne tamit baax na ci au moins même bu doon benn nit dégg na ko jëriñu si tax mu baax mu am ñu indi suñu benn xeer ci tabax bi waaw sax wàññiwul dara parce que réew mi fi mu toll nii dafa waroon a dépassé bu yàgg buñu naan la ñu ne ay Japon ay Corée ñoo tolloo woon jamono 1960 ñoo looloo tawoon tuuti jamono 1960 léegi ak Japon fi mu toll ak Corée fi mu toll loolu neexul ci xol neexul waaw effectivement te kenn yóbbuwuñu kutul ay politiciens yu mal géré ñoo kese vraiment mais yal nañ ko yal nañ si yàlla defal sax amiin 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 tey nag professeur day ñëw ci économie mboq bi paase waxoon nga ci njariñ ñi ci wàllum lu ñu jëriñ nit ci doomu aadama ci lekk ak ci faj mais tey nañu ñëw ci njariñ ñi ci wàllum économie maanaam tey man su ma amoon daal su ma jékki-woon ne la professeur daal dama bëgg a liggéey ci mboq loo ma ciy xalaat ndax di nga ma si mën a conseil daal la xel bu ma dugg ci am dé waaw sëñ Pape xam nga mboq dafa nekk benn aliment boo xam ni liñ koy utiliser dafa bari moo tax économie am day dox comme ni ma ko waxee woon ci ceeb bi rek parce que boo xoolee mboq 90% ci aliment de bétail yi ñuy defar surtout ci mboq lañ koy defaree donc kon kooku nekk na loo xam ni c'est important maanaam dafa am importance parce que li ñuy defaree ci surtout aliment de volaille yi ginaar yi lu ci ëpp mboq lañ koy defaree base bi mboq la kon na nga gis ni mboq lu am njëriñ ci wàllu économie donc su fekkente ni nit ki xëy na mënul defar carrément élément de bétail boobu mais mën na produire mboq di ko jaay ñiy defar élément de bétail donc kon la première chose bu ñuy wax la production bu ñuy wax mooy culture mooy mbay donc mboq dafa nekk loo xamante ni Pape bay ko dox na Sénégal preuve bi mooy su ñoree nekk mboq bu tooy dañ koy jaay mooy ñiy lakkaat mboq yi ñuy lakk ci mbedd yeeg yooyu te ñooñu dañ koy jënd par saaku di jaay donc loolu mboq bu woowugul bi la mooy mboq bu tooy bi nga xamante ne dina neex yëy mboq boobu la ñuy góob def ko ci ay saaku di ko jaay kon production boobu day nekk beneen production bi mooy dem mboq bi nga xamante ni dem na ba wow nga xamante ni léegi nag mënatuñ ko lakk di ko jaay mais moom la ñuy bojju lay ko def ko dugal ko ci kii ci saaku yi di ko jaay donc mu nekkaat beneen mboq muy production bi donc kon da ngay gis ni bay mboq quel que soit alpha day nekk loo xamante ni day dox donc mu nekk production boo xamante ni production agricole lay nekk mboq boobu da nga koy jël di ko jaay soit nga jaay ko ñi lakk mboq ñu koy lakk soit nga jël ko nga góob ko bojj ko jaay ko ñi nga xamante ni xëy na ñooy defar aliment de bétail yi wala ñooy defar leneen ak leneen donc loolu mën na nekk muy bon donc premier ponk bi mooy kii bi nu mu tuddati la production deuxième bi su fekkente ni mënoo def production mën nga def tamit production ou bien nga def la transformation boo ko déggee mooy mboq bi ngay jël moo xam yaa ko bay wala bayoo ko wala da nga ko jënd noonu mais nga transformer ko transformation boobu lu ci ëpp farine lay nekk en général transformer ko en farine de maïs tamit lu dox la sumul daf ko sumul wala yu demee noonu donc transformation boobu dafay nekk loo xam dafay dox transformation boobu tamit boo xoolee popcorn yi ñuy defar nii popcorn yi mboq lañ koy defaree comprendre kii bi ñuy defar chips boobu am na chips mboq donc yooyu mën na nekk loo xamante ni source de ci école yi ak yu demee noonu mboq boobu farine boobu am na biscuit yoo xam ne farine lañ koy defaree yenn li ñuy wax biscuit donc pour nit ñi mën a comprendre soit mu nekk biscuit wala ay biscuit yoo xamante ni ci Auchan yi lañ koy jaayee grande pharmacie grande surface yi yooyu tamit mën a nekk loo xamante ni ci farine de mboq bi lañ koy defaree
donc mu nekk toujours ci transformation. donc même transformation boobu mooy li ma waxoon ci bu sànq bi la fabrication des aliments de bétail. soit nga jël ko direct yow di ko jaay ñi nga xamante ni ñooy defar farine de bétail. ou bien nga wut sa recherche bopp sa méthode bopp. di defar sa aliment de bétail bopp di jaay. ou bien su fekkee mënoo koo jaay tamit yow di ko mën bu fekkee yaa ngi kii def sa élevage di ko defaral sa bopp pour yow sa propre volaille. parce que xam nga ñun ni ñu sonal Pape ñi def volaille coût volaille bi yëpp li ci gën a metti mooy. aliment te dañ koy jënd. donc te aliment nag nee naa la li ci ëpp mboq na donc bu fekkee am nga sa formule bopp aliment. bu ma ko defal sa bopp rek sa bénéfice day gën a yomb. donc su boobaa nag tey imaginer non te dafa gën a yaatu sax Pape. si. continue daa mel ni comprendre nga li bëgg a wax de. donc non da ngay gis ni kon bénéfice 100% ngay am léegi yaa ngi def sa élevage. te yaay produire voilà te yaay produire sa mboq. léegi tamit bu fekkee nag am nga moyen tuuti. da ngay demaat ci nag yi. nga produiraat say nag. produiraat say mboq. dinañ ko dundalee. maanaam boo amee ferme tey. ok am fa poulailler am fa ay nag wala ay xar. waaw di bay mboq. maanaam yow mën nga bañ a jënd xont. te boo amee ay jur yu demee ci ginaar nag wala xar te jëndatoo xont rek. sa bénéfice day bëri booy jaay. 100% bu koy millionnaire ngay rek léegi. si moo tax pël yi bu ñuy jaay seen nag yooyu dañuy am xaalis parce que jënduñu xont. dañuy sàmm ci àll bi muy dem. léegi nag bi judd na ba ni mu toll yow ci àll bi ngay sàmm. kooku loo jaay da ngay am xaalis. macha allah voilà te production mboq day may loolu yëpp. waaw nit ñi bu ñu commencé di demee xalaat yooyu. yu bari dina commencé changer. waaw mais ñu bari dañuy dugg ci projet volaille li tax après du ñu ci génn mooy li nga wax nii. mooy dañuy dem xool jënd par exemple espace wala nga dem louer poulailler bu mag fay ci par weer. wala après nga ñëw investissement bi ci commence dafa ko diis poulailler tabax bâtiment poulailler tabax ko bu jaaree bu normé dafa xaw a seer voilà nga pare après jëndi poussin yi amoo ci benn garantie comprendre voilà léegi après ñu ñëw tam jaay la aliment te li gën a garaaw mooy du poussin yi sax ak bâtiment beeg yooyu parce que après boo investir bâtiment bi mën na fi nekk ay années yu bari 20 ans nga koy utiliser kon di nga am amortissement bu baax comprendre nga mais li gën a garaaw mooy aliment bi ñu lay jaay formule bi ñu la wax moom la amoo benn preuve bi wane ni moom la léeg-léeg nga commencé ko dundale say ginaar ñu dem say ginaar duñu màgg te liñ la wax moo ci nekk bu ci nekkee force ginaar dañu war a màgg bu gaaw léeg-léeg nga ko gis koo xam day jënd aliment jox ko duñu màgg usine bi la jaay aliment bi lan moo la wax ne li mu bind ci saaku moo nekk ci aliment bi xamoo ko soo defaree la sa bopp sa aliment nag li ci nekk yépp xam nga ko yaa ko defar moo tax ñi yar ginaar loolu dañ ci bàyyi xel bu baax ku ci yar ginaar di ci yar lu bari defal ci sa bopp di produire sa bopp sa aliment waaw loolu boo ci bëggee réussir dëgg. non ku ko defee li nga am xaalis bu te suuf si am na fi ndox mi am na fi. espace am na fi. ku mën a jël ay millions investir ko ci poulailler bu moderne. war nga mën jël ay millions investir ko ci ferme bu lay bayal mboq ak yooyu yëpp. pour ngay def pour nga gérer sa propre production. waaw loolu am solo la macha allah. macha allah kooku ko def li nga dem seen. si loolu am na solo. comme professeur yaakaar naa lii xëy na ñi ko war a dégg dinañ ko dégg. xëy na tam nit dina am chance su bëgg ci investir tombé ci xëy na tam nit du am chance boobu mais moo tax ñuy demandé ko seetaan vidéo ba fii nga ñu lay demandé nga partagé ko loolu tam c'est très important dinañ ko léegi commencé bu ñu ko fàttewul di def parce que nit ñi tam comme des fois nit day seetaan dara jëriñu si mais bàyyi noonu quoi moom téye information pour boppam te partagé dafa am solo mais comme ci li nga doon wax kii malade boobu jotoon sa vidéo seetaan ko def li nga ci wax wér mais toog jàpp ñàmbaram ba keneen comme daan dajal fi muy fajoo woo ko ne ko gisatuma la mu koy soog ah ndamaa seetaanoon benn vidéo gis si garab kii te xam nga moo ko xooloon wax voilà lu mel noonu tam ngeen di bañ mu leen di dal ku seetaan dara gis lu am njëriñ nga partagé ko ci groupe te ku si nekk boo ko jëlee groupe WhatsApp te groupe WhatsApp bi léeg-léeg nga dugal fa lu ñàkk xorom partagé ko fa loo xam ne amul njëriñ te baaxul bis bu na nga nekk ci groupe nit partage loo xam ne amul benn njëriñ voilà yu mel nii nag moo jar a partagé mu tas nit ñi mën koy dafa jot réew mi soqaliku tamit quoi dafa jot réew dafa war a soqaliku ku nekk nag taal bu taw a boy ku nekk uppal côté bi nga mën rek bu nga mënee waaw kon professeur ñu lay bàyyi nga tàggatoo
Pape ñun ñoo ngi def suñu waar liñ mën. waaw lii lañ mën. dëgg la waaw suñu mënoon lu ëpp lii def lu ëpp lii. mais lii lañ mën ñu ngi def liñ mën. donc yàlla ñu yàlla may dégg topp. amiin yaa rabbi. te liñ fi wax lépp tamit ku ko jëfee yàlla ci yàlla def barke. amiin yàlla defal ñu wér defal ko njaboot gi defal ko ñiy seetaan ak ñëpp. amiin amiin suñu ñëpp daal wér la ñuy def. waaw dëgg la yàlla ñu yàlla defal fan gudd. amiin may ñu wér. amiin ñi nekk ci hôpitaux yi yàlla dafa leen wér génne leen fa. ñi nekk ci kaso yi yàlla génne leen fa. ñi seen poos amul dara yàlla def ci lu baree bare. amiin yaa rabbi amiin amiin. asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah.